أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen waa monde islamique ak yéen waa adduna bi di leen wax bismillahi rahmaani rahim dal leen jàmm ak ci seen émission Haqqul Mubin tey nekk suñu 6e numéro bi nga xamante ne moom lañ leen war a présenté comme niñ ko daan faral di waxee rek di ñaan yàlla dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim tey nag ñu ngi leen bëgg a présenté waa jii di Habibou Mbaye nekk ab góor yàlla bi nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala da koo jox ab mission pour mu jottali ko waa Sénégal pour mu jox ko waa adduna bi pour mu jox ko waa umma islamique adduna ñëpp toog di ko déglu di ko xaar ak di ko seetaan ngir ana la muy wax ni fan la jëm ak moom fan lañu jëm ak moom ñu fas yéene ci dugg ak bismillah. mu ne mission échec numéro 1 ñu ne ko luy loolu Habibou Mbaye nee na moom mission bi échec na Habibou Mbaye bul waxati loolu musiba la ndaxte Habibou Mbaye boo taxee fii ci kanamu sénégalais yi ne leen yow comme depuis boobu ba léegi yaa ngi wax te kenn mënu laa dégg ba tax na dañuy def comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rek jàllale message bi bu ñu demee ba jëmmi jamono am na yeneen génération yi nga xam ne bu ñu ñëwee amaana mën nañ ko dégg Habibou Mbaye loolu musiba la loolu bu ko waxati ndax man ñëw naa ci sa kër wax la ne sa première émission xaw ma sa deuxième émission laa ñëw ci sa kër Habibou Mbaye waxtaan ak yow ne la yàlla moo ma yebal ci yow te dafa fekk ne noonu la fa demee man du ma jóg di wax mbaa di def la nga xamante ne sama coobare bopp la mbaa sama xel la mbaa sama xalaat la lépp lu ma def dañ ma koo defloo mbaa dañ ma kaa waxloo ba nga tàmbalee sa première vidéo la suñu borom commencé accompagner di ma yónni ci yow ñëw naa ci yow du benn du ñaar Habibou Mbaye du ñett añ naa sa kër julli nañ fa lu ne def nañ ko fa yooyu yëpp ay détails la ma lay xamal ni la yàlla moo ma yónni man maay ki nga xamante ne maa war a confirmer yow li ngay wax nii mu nekk dëgg gu wér péng ndax du ma waxal nit mukk la nga xamante ne amul nga weddi ko Habibou Mbaye taxaw nga ne man seytaane moo ma jàpp Habibou Mbaye nee nga man ab jinnee ma jàpp nee nga man li ma nekkee nii su ma ko bàyyiwul samay mbokk dinañ ma ñàkk Habibou Mbaye te nga taxaw am loo wax sénégalais yi yàlla jël xewal googu noonu jaarale ko ci man ma war a nekk ki nga xamante ne maa war a confirmer depuis sa première vidéo ba suñu jëmmi yàlla tey ji li nga taxaw di wax yëpp te mu nekk ci alxuraan nekk ute ak version bi nga xamante ne yow moom nga jox jaam ñi Habibou Mbaye message yu sama maam yi dëgg la bul ko weddi ngir yàlla ak yonent bi Habibou Mbaye sama maam yi li ñu wax du seen wax yàlla moo leen ko wax moo tax ñu am fitu taxaw di ko wax te yàlla ay waxam du deñ Habibou Mbaye bul mënuloo échec loo suñu borom mission bi bul ko waxati bu mu génnati sa gémmiñ loolu musiba la ba tax na ñu ngi lay ñaan nga delluwaat ginnaaw ci lii nii ndax ki nga xamante ne moo war a mottali mission bi ki nga xamante ne moo war a génnee xam-xam bi nga xamante ne moo war a boole waa Sénégal yow depuis boobu ba léegi yaa ngi wax waa Sénégal mënuñoo booloo waa Sénégal du ay wax moo leen di boole déedéet loolu xam-xam la ga nga xamante ne yàlla moom moo koy joxe mi ngi mu dëxañ ci alxuraan kon bul waxati mukk tekki nga alxuraan xaw ma décrypté nga ko loolu dafa ëpp Habibou Mbaye loolu noonu mi ngi ci biir alxuraan te gisuloo ko te boobu ba léegi yaa ngi wax kenn wuyu la kon donc loolu musiba la bu ko waxati dellu ci ginnaaw invité kii di Mansour Ndiaye mu ñëw jël message bii nga xam ne dafa bàyyeekoo fa suñu borom ñeel waa Sénégal ñeel waa àdduna ñeel waa umma islamique ñëpp toog di xaar lii nii pendant depuis combien de décennies yàlla mi ngi dig lii ñi nga xamante ne ñooy ñi ko gëm di ko jaamu ba pare ñu yegg si ci tey yow nga dëgg ci sa tànk ba pare taxaw di wax ci télé bi naan mission bii nii mënul dem mënul échec parce que da nga am gàcce da ngaa rus mais Habibou Mbaye yow yaa ñu gàcceel parce que yow bu fekkee yàlla mi nga xamante ne daf laa yónni moom da nga taxaw ne moom mënul motali mission bii nii mais loolu ay wax yu amul la Habibou Mbaye yow yaa mënul motali sa mission parce que li la yàlla sant def nga ko kon donc moom yàlla bu ñëwee bëgg a continuer mission am da nga koy bàyyi mu def li nga xamante ne moom la soob ak noonu la ko bindee ak noonu la ko bëggee ba tax na Habibou Mbaye ñi ngi lay ñaan nga delluwaat bu baax nga xoolaat li ngay def ndax lii nii nekk na la nga xamante ne ñaanuñu ci yàlla échec mukk ñuy taxaw naan ba yàlla yónnee yonent ba ca Sénégal
foofu la affaire yi échecgee la nga xamante ne dafa ñeeloon waa àdduna bi. Habib Mbaye xanaa gisoo coono yi waa àdduna bi di dund. Habib Mbaye xanaa gisoo Sénégal tar biñ dëkkee coono yi ñu dëkkee naqar yi ñu dëkkee nattu yi ñu dëkkee. Habib Mbaye xoolal Màkka xoolal Arabie Saoudi. Habib Mbaye xoolal problème yi am ci àdduna bi suba ba ngoon jot nekk ay nattu yi nga xam ne dafa bàyyeekoo fa suñu borom. Est-ce que xam nga lu waral loolu Habib Mbaye? parce que jaam ñi ñàkk déggal yàlla gi ñu ko ñàkk déggal waaye liy boole waa adduna bi liy boole waa Sénégal Habib Mbaye loolu mi ngi ci alxuraan loolu xam-xam la loolu yow da ngaa bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen jox ci mission bi pour ñu dem yëgle ne am na kuy ñëw ka nga xamante ne kooku yàlla moo koy tànn kooku du ay wax moo koy tànn de kooku du ku la neex moo ko déedéet kooku yàlla moo ko tànn jox ko waa adduna bi pour ñu topp ko pour ñu jëf lim leen di wax ak bàyyi lim leen di tere lépp a ngi ci alxuraan incha allah bis boo ñu nangu leen ñu décrypter leen ko wan leen ko ak li nga doon wax A ba Z ne dëgg la lépp mi ngi ci alxuraan du yow dañ laa yónni kon donc bu ñu la yónnee mission bi da nga koy matale. Habib Mbaye ne ma seytaane ne ma man dugg na ma nee na man seytaane damaa dugg yooyu yëpp garaawul ay détails la sax mais fi mu toll nii lii problème bi mooy li nga xamante ne dafa ñeel waa Sénégal muy xéwalub àdduna ak àllaaxira muy mucc àdduna ak àllaaxira Habib Mbaye yàlla dafa jël Sénégal jox ko àdduna bi pour mu diriger ko pour mu gérer ko lépp mi ngi mu dëxañ ci alxuraan gisuloo ko kon bul waxati mu ko décrypter nga alxuraan. Habib Mbaye lii nga xamante ne yàlla da ko may waa Sénégal bu leen ko xañ Habib Mbaye bu ñu soxoree Habib Mbaye dañu toll fi nga xamante ne Sénégal dafa war a diriger àdduna bi yàlla moo def loolu du yow mënuloo ci dara. kon donc yàlla bu la yebalee pour nga dem waxee loolu ngir bu affaire yi ñëwee ñu xam bu baax ni mu demee ak yooyu noonu ñun daal ñu ngi lay ñaan vraiment nga delluwaat ginnaaw ci lii nga invité ñu jël lii nga xamante ne ab message la ñeel waa Sénégal ñeel waa àdduna bi ñu jottali leen ko ndax yàlla def jàmm ci suñu àdduna bi yàlla defal ñu jàmm suñu mission ñun ñu mën ko matale. Habib Mbaye bu ñu yóbbu 5000 ans ci ginnaaw lan lañ fay uti Habib Mbaye bu fekkee yow jamono jii nga toll yow sa mission mënoo ko réussir lan ngay uti ci sa mission maam yi sa mission maam yi ñoom li leen waroon def nañ ko ba pare ñun kay fi mu toll nii li ñu lay ñaan mooy nañ jëm ci kanam waaye dellu ci ginnaaw moom dimbali ñu ci ngir yàlla ak yonent bi doy na sëkk ak barke. Jibril Ndaw nag yow it bokk nga ci ñi nga xamante ne yëgaloon nañ la woon nañ la du benn du ñaar du ñett naan la waxal ak Habib Mbaye ndaxte mi ngi bëgg a maanaam échec loo suñu mission bi te mënu ko bu mu ko sax xalaat kooku mënul nekk c'est impossible yàlla du wax mukk muy deñ bul waxati loolu sa gémmiñ ba tax na daal ñi ngi toog di la déglu di ñaan yàlla sotti ci liy jàmm mu bañ a doon la nga xamante ne vraiment ab gàcce àdduna ak àllaaxira la ak gàcce la gi nga xamante ne ba keroog fii ak yàlla mi ngi àdduna mi ngi exister day nekk la nga xam ne nit ñi dañ koy nettali vraiment loolu moom ñi ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci bu baax yow it di la ñaan nga tegaat ci sa tànk xoolaat bu baax li ngay def wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.